محمد كان فضله لا ينتهي ولو كرامات تحيره قولا auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu baaxoo doon topp subaak léegi fii ci seen YouTube Touba Kane TV ni ñu ko baaxoo doon ànd ak yéen ci subaak léegi rek xam naa ñu ngi ci liggéey boobu ba léegi ànd ak sëñ Abdou Karim bi nga xam ne mën na ni jumaa ji lépp moom it ci loxoom la tege buñ ko dee wax nga xam ne leneen lu ci mbokk taalibe yi ñu ci àndaloon yëpp rek kenn ku ne def la ci sédd ab pàcc waaye loolu lépp ci loxoom la tege xam naa dañu jox kàddu gi mu nuyoo dafay mu dikk ak ñun ci taxawaayu jumaa ji ñu ko sëriñ bi commencé léegi ci taxawaay bi ñu ci amee ak mbokk taalibe bi taxawaay bi ñu ci amee ak wàccuwaayu jumaa ci ak jullit bi diggante boobu incha allah ngir mbokk yi gën a xam lan mooy taxawaayu jullit bi ci tabax jàkka lan la ci mën a amee yool bu ci aju incha allah rabbi loolu lépp danañ ko dikk ak moom ci biir kàddu yi xam naa ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Xaadim sëñ Samba ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dal fii ci Touba Kane leen wax ne bismillah liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen koy liggéey ngir siiwal doxeenu kër gi jubluwaayu kër gi bëgg kër gi ak liggéey yi nga xam ne moom ci kër gi ñu ngi sant bu baax nuyu kilifa yi nga xam ne yëpp ñoo ne ci bopp kër gi tàmbalee ko ci sëñ Maïbra Kane mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Moroxa Kane mi sañjeen dëkk bi te bokkan ji ma ngi jógoon fi fekk sëriñ Tuubaa xumaag ci gànnaar ak ci sëriñ Lay Kane mi nga xam ne tey mooy xalifa sëriñ Modou Kane mi nga xam ni moo jëkk a wutu sëñ Mor Warxa Kane te yàlla defit mu doon borom xam-xam bu mag a mag bu jëkk a wutu sëñ Modou Kane mi nga xam ne moo fi xalifa sëñ Modou Kane jamono yi di borom xam-xam bu mag ku tënku ci diine nit ku am charia ku fonk sunna kon nag ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax te di leen dalal daal ci fii nu toog tey. jërëjëf sëriñ bi ginnaaw bi nga nuyoo kàddu yooyu ñu lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay nga xam ne liggéey bi ni ma ko waxee léegi rek mënuñoo tudd Touba Kane te kenn tudd la ci mën na ne bu ñu waxee tudd turu Touba Kane xel yëpp day daj sa jëmm ji liggéey bi it nga nekk koo xam ne sëriñ bi loxoom yi yëpp mën na ni sa loxo la ko teg. kon loolu xam naa dañuy ñëw ak ñun ci liggéey jumaa ji gis nga tey addiya bi nga xam ne mbokki taalibe yi tuddee Baye Fall sëñ Modou Kane moom lañu jébbale tey nga xam ne buñ ko dee lim ak lim bi mu amee nga xam ne loolu lépp ci seenu Pastef la ak seenu bëgg liggéey bi fii mu toll koo gis xam ne mën naa ne jeexagul sax waaye loo xam ne luy xaaj la kon xam naa sëriñ bi nga ñëw ak ñun ci jumaa ji bañ ko commencé ak léegi fi ngeen toll ci liggéey boobu. waaw fa tabarakallah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. ndax xam nga dëkk bi dëkku diine la sëñ Mor Warxa Kane moo ko sanc 1910 mu ko sancee 1910 boo sëñ bi wax ne mi ngi Daarul Manaan mu tuddee ko Daarul Manaan ba mu demee ba xamal ko ne ko gis na barab bu mu xemmam ba sanc ko tuddee na ko Daarul Manaan defe ni fi mu ne rek moo gën sëñ bi da ko ni nañu ko tuddee Touba ndax barab boobu nangu naa la muy buntu kër ci Touba loolu moo tax doo dégg ni yeneen yi naan Touba nangam Touba Kane rek nga wax amul luñ cee dàkkantal fii la nekk ba 1934 mu jóge fii dem moom i sañcub Siin ba 37 sunu borom moom ko doomam ju baax ji wàllu yu mag wa sëñ Modou Kane wutu ko fi yàlla def bi ñu demee ba 1974 mu jóge fi Alaaji Modou Kane way jur sëñ Cheikh mi wutu ko fi yàlla def mu dem Ndakaaru benn bis ci benn taalib mu jox Abbas Diagne Abbas def benn jàkk ci kaw di ko sëñ bi gisee ñu julli ci mu ne ko cey lii def ma ko sama penc ma Abbas ni ko jumaay ngay am daal di fay jógee defal ko benn jumaay boo xam ne dafa na ci 114 millions ci loxol boppam waaye yàlla def jumaay jooju daanu bi mu daanoot sëñ Saliou ba muy yónnee ndaw dafa wax ni nañu fabuwaat jawoon ko ginnaaw ndax yàlla noonu lay nangoo jëf dégg mu ni yàlla noonu lay nangoo jëf xëy noonu la ko nangoo ci la ñu xalaataat nag taxawal jumaay ji ndax lu bare bari ndax ndigalul yàlla la jumaay dafa bokk ci ndigal yàlla yi
waaye bu loolu wee dëkk bi dafa uuf dëkk yu baree bari te Touba Kane ñi fi jébbalu dañu koy roy topp ci xarfan bi xarfin duñu ko jiitu duñu nangu des ginnaaw dëkk yu bari aju Touba Kane mosuñoo nangu am jumaay lu dul nag bi nga xamee dem nañu ba taxawal jumaay ji ci nga gis léegi Gété am na jumaay Lam Jaan am na jumaay Njiriween am na jumaay Daaru ji am na jumaay boo ko doon lim doo fi jóg ndax ñi mënoon jiit Touba Kane kon loolu dëgg déjà day daal di nekk sadaqa jaariya li yonent bi wax ni man sanna sunnatan hasana wa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati soo sosee lu baax coono sos ga yàlla dina la ko fay la nga ki jëf dina la ko fay waaye ku la ci roy ba addunay tukki di nga ci am lu toll dem ci am kon roy googu ñu roy ci Touba Kane rek fa tabarak jaran na ko li ci toppit muy bëgg-bëgg bu Alaaji Moodu boobu di bëgg-bëggu lislaam bu mën a dugg ci nopp bu net jaran na ko loolu lañ def ko waaye bul fàtte ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam da cee dële lu mag man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fi janna yonent bi nee na képp koo xam ne tabax nga ci suuf loo xam ne lu gàtt gàtt ñett nit dong mën nañ faa dajaloo di fa jooxal seen waxtu juróom ne yàlla dina la ko fayee kër ci watale kër ci àjjana kon nag jàpp naa loolu rek jar nañu def ko mu am ci mbett nag ndax bi ñu ko tàmbalee bu njëkk ba dafa nekkoon 28 mètres bi ñu delloo wax ko sëñ Saliou mu ni na nekk ñaar fukki mètres juróom-ñett na mat yaatuwaay ba nag nu ngeen man bi ñu ñëwee def ko ñaar fukki mètres juróom-ñett guddaay bi yaatuwaay bi ñaar fukki mètres juróom keroog sax am na fi ñoo xam ne dañu waxan ni daal sëñ Cheikh bu ñu mën a waxtaan wàññi ko lii moom kenn xamul ko lay àgg waaye bi mu àgg ci noppam ba ñuy waxtaan daf ma ni man daal jàpp naa ni ginnaaw kër yëpp kenn koy sa kër mel na la gënal kër yàlla du të yàlla ñu tabaxal kër nanu tàmbali rek 2016 ak léegi tey fa tabaarakallaa jàpp naa ni buñ doon tënku sarti jumaay rek mën nañu ko def ndax të na ngelaw të naaj të taw te loolu rek bu xasee am mën nañoo joxal jumaay ji kon li tey mooy karoleeg décoration rafetal bët la ñuy liggéeyal fi mu ne kon nag loolu nu sant yàlla baax di santit waa Touba Kane sant leen it nag ndax li tax sant leen mooy dañ leen a waajal ndax bis bu ne dama koy wax toujours bu ñuy wax daa man leen ma ni sëñ daam mi jiite fédération sëñ Modou Kane wala ñoo santaat yàlla ndax wolof day wax ni ki juddoo ci ku juddoo sanc bi xamul neexitu sanc bi ki juddoo ci gent bi xam neexitu sanc bi ma ni ko ndigal daana wàcc bi ci sëñ mu Alaaji Moodu mu jox nu ko nuy wër réew mi yëpp Ndar Kawlax Ndakaaru fu ne duñu mën a am xaaju li ñu ndigal li bu dee 7 millions 1 million 500 waaye gis nañ bi ñu defee fédération sëñ Modou Kane ba nga xëy ne tey lu yaakaar Touba Kane dugg na ci bu ndigal ñëwee ku ne di nga jotub leetar néew ñu def ci dara waaye loo man def ci suñu ko dajalee at mu ne gën jaanee dina mat 8 millions te loolu nag bokkul ak sëñ Modou ñoom ñi nga xam ne nii moom day ko dynamique ci liggéey boobu bokk ñi ko créé bokk ci animateurs yi muy Baye Fall sëñ Modou Kane yi nga xam ne ñoo doon jébale tey jébale fi toll ci ñaar fukki millions lu topp te loolu dàqontewul ak la ñu war def seenub daayira dàqontewul la dox seen diggante ak sëriñ bi sëñ Modou Moussa dafa ne fil wus'i wal xaali bu ndigal ñëwee ñu ni ñaar fukki juróom-ñett ci jumaa ji mu ni ñeem ci ñeman loolu nañu ko def waaye ñeman la ko ëpp nañu ko def ndax xam nga boo demee ci kër yi tey ki sóor kilo ceeb ak ka sóor fukk bu njëkkee duñu yem kon nag yokk sa loxo dana tax sa njaboot maa regg kon li cay fay dina bari lool ñoom nag ñoo fi ñëwoon tey di jébbale fi lu ëpp lu kawe sunu jot boole ko ñoom li ñu fas yéene waxuñu lii lañ joxe part waaye at mu ne daal fas yéene ñu loo xam ne nii Baay Faal yi ñoo koy joxe mu jëm ci liggéey Touba Kane ba addunay tukki ndax du jag man nag maa ngi leen sant móor yi ndax man gi ngeen ko man ba def ko sëñ bi wax na ko tey nee na lu am na ko wax tey ci waxtaan ni maam moo ko wax sax mu ni jëf ji nañ ko natt ci waxtu sëñ Cheikh ko wax sax xam nga dem gànnaar jëfetul waaye la tax mag ñi aman ndam mooy nañ ci demoon woo waxtu kon jëf ju ne léeg-léeg ñu natt ko ci waxtu wa coono ba nga ci am te sëñ Abdou Lahad dafa mos a ñëw gane si sëñ Abdou Aziz fii ci Jaksaaw bi mu ñëwee ñu nganale ko ngan nee xumb lool ba tàkkusaan jotee ba ñuy tàggoo ñoom ñaar ñëw tëlli ci biir kër gi ànd ñëw toog fu ne waay bay fa sa bopp ngir xol bu sedd Alaaji May si Sekk bi yoroon kàddu sëñ Abdou Lahad ci région de Thiès daal di jël micro bi ni mbooloo mi dal leen ñu dal mu ni nañu bokk santaat yàlla
ndax ñaar ñii de yàlla ndokk ba yàlla déggalee waaye bu ñu déggloon àdduna dina nax ndax di des ci àdduna de lu waaye yëkkati seen ñaari loxo tuuti jàpp ci du jóg. sëñ Abdou daal di ni may sa mu ne ko almaxukaay gi mu ñëw mu ne ko may sa tuubal li nga wax bis dina ñëw du ma fi nekk Abdou du fi nekk lépp dox. may sa mu ne ko àdduna kenn mënu fee ñàkk ku ñu mas a gis loolu sa bopp ni mënu fee ñàkk ba nga gëm ko keroog ñu lay rob ma ngay doxi soxlaam te jëlaloo ko geesu. ndéem àddunaam loolu na rawat na yàlla mu ne ko tool bi yàlla daal ku ko gisati ca naw ko mu ne ko bay ci la nga man soo ko bayal dañ ko bay sa ginnaaw jël yool ba. kon nag yéen ba ngeen xamee loolu ba tax na ngeen xam li yàlla dëli ci jumaay ak liggéey ko fi mu toll ak njariñul saayir si rek ngeen def seen loxo yal leen yàlla fay. xam naa la ñuy def rek mooy yal nañu yàlla dimbali mu àgg te ba àggee jox ko àqam wax leen ni defuñu ko ngir ñëpp da ko am noom ko defuñu ko ngir ñoo fi gën a rafetle defuñu ko ngir lenn dañu ko def ngir jaamu yàlla. sëñ bi waxal na ko ni ñeene jumaay barkeelu jumaa tabarruk bil masjidi asalaatu fiihi laa bi lamsi jidraanihi barkeelu ci jàkk mooy julli ci waaye du raay miir ba rek di raay sa kanam. atabaruk bil qur'ani qiraatuhu laa bi taqbilihi nee na barkeelu ci alquran du fóon ko ak dajale ko waaye jàng ko la. kon nag yal na nu yàlla dimbali ba mu àgg nu doxal ko ci sunna doxal nañ ko ci sunna ndax sunna si mooy day boo xoolee sa xaalis yu bëree bëri ñëw na fi waaye danoo tàmm def ko feneen ba ñu nu ko nag waaye danoo tàmm def ko feneen te xam naa li fi ñëw lépp bu fekkee ne nga def jumaa ji ba nag waxatuñ ko waaye ñun danoo taamu ñaqu taalibe yi ñaqu taalibe yi daal danoo gën a lu ne suñ seen ñoo ko fi def waaw ndax ki nga war a seet ëllëg lu mu jëf doyut waaw loolu daal sëñ Massamba bokk na ci li ñu. jërëjëf sëriñ bi xam naa kon sa kàddu yu mujj rek ngir waxtu xataay bi ak coono yi nga xam ne soo ba léegi yéen a ngi ko nekkee ci jotaay boobu xam naa sa kàddu yu mujj mooy soññee mbokki taalibe yi nga xam ne rek ñu ngi lay bàyyi xel ci liggéey bi nga xam ne fii lañ ci toll ba defee nga tàggatu mbokk yi lay seetaan incha allah. waaw man de li ma leen di wax rek mooy li Yonent bi sallallahu taala an subaxan Yonent bi daf ni gis naa li ma jaaxal mooy nit ñi li ci ëpp seen alali doonoo leen gën a seen alali bopp. mu jaaxal ñëpp mu ni maaluka ma qaddamt ma waris ma axart mu ni alal li nga ci am mooy la nga dawal ci bàmmeel li fi ne nag doona yee ko moom kenn du la ci fay dara. kon nag nanu góorgóorlu ca sëñ wax na ko arqab ashyaa'iliin amwaati raddun ila dunya ma alxayaati wala soyatan faqat li yamaloo saalihatan tanfahum in xafalu nee na ku faatu ku nekk bu ñu dugale ci bàmmeel lu soo yiw bari la ngay jëkk ñaan yàlla bu la delloo sukkur mooy daa bëgg koo ma ne kunn àdduna del siwaat loo fay wuti ma ne doonte baatu laa ilaaha illallaah ma wax ko ma ñëwee fii muy njëriñ fekk mu di yool kon nag ku yàlla jox ak wér wala mu jox la wërsëg wala mu jox la xam-xam wala doole liggéey bi yàlla ngi nii def ci man nag gis naa ci lu seet sama xol ndax gis naa nit ñoo xam ni seen doole ngi toll ci saaku ciment ay jigéen def nañ ko am ñu téeméer la xeebuñu ko def nañ ko am ñu mënuñu loolu lépp waaye fas yéene saa bu ñu nee ñu koy liggéey jumaa ji fii la ñuy yendoo yenu dara nag neenu ci alal jeeg ñàq weeg xam-xam bi lu ci waay def yàlla dina la ko fay. kon nag daal ñu ngi soññiwaat nit ñi wax naa ko léegi sant nañu yàlla ndax kër gi borom kër gi ni mu doon doxee kenn du ko sëñ te suppi ndax nit ñee ko miinut boo ko suppee da nga ciy wéet sëñ Mourou Kane moom dafa boole woon charia ak xaqiqa loo ko ci fekk rek da ngay deeni lii dong la ma ne. kon nag ndok gis na ni kër gi ci la tënku mag ak ndaw koo ci gis fonk na diineem fonk nag taalibeem ci loolu dong nga fi nekk nag kon nag ñu ngi leen di gën a soññ bu baax a baax ñu gën a tënku ci ndigal yàlla yi gën a tënku ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi di góorgóorlu daal ci liggéey ñu sémb fii daal suus nañ fii sémb liggéey boo xam ni su nit ñëwee ne lu ci yàlla dëree duñ la ko mën a wax loolu daal mu rus nañ ko waaw bu ñu ko defee suñu kër lañ koy yemale ku ko xemal no ba nga yërëm na ba def ko ci loolu lew na la sëñ Cheikh Mbacke waxan waaw waaye sim fi liggéey di ko woote àdduna ko dégg te mënees la wax la ci yàlla del ci ku ko def ci sellal ko daal loolu moom wax dëgg yàlla jàpp naa ne barab bi rus na ko ñu ngi leen sant baax nag Samba ñu ngi leen sant baax
barki di wax naa ko mët jëm ndaw bi nu ko gën a see ñu ni ko ay dëkk noom di ko tàggu daaka ni nun day mët ja lu nu waay di defal jóge ci daara ja mel na gënoon ko dàqal ndax loolay dundal daara ja waaye jóge ci daara ja di defi njoo xam ñu ne daara baaxut daara nii lay mel daara ko day yàq nit day def naa nga mën a gën ko waaye noonu day ñë fa jóge ñii ay imaam lañu ñii ay jàngalekat lañu waaye kenn koo xam ne fa mu nekk da ngay toppi amut kon nag noo ngi sant yàlla bu baax di yéen sant te dama koy wax am na solo trop yéen sant dafa xam ne am na juróom-ñaar yoo xam ne yomal xiyaam nee na danañu fa mucc ci mbugal bokk na shaabun nashaa fi ibadatillahi ndaw loo xam dafa judd rek soobu ci yoonu yàlla wàcc ko ba yàlla moom ko ja te loolu nag yaatu na ci kër gi ndaw ñi lu mën a xew ñu ngay wàcc alxuraan ñu ngay jàng xasaat bu ñu fa jógee ñu ngay joxe seen i julli bu ñu fa jógee ñu ngay liggéey di nag dara weesu luy rek doo nga fi nekk nag ah liggéey gi am yàlla doo nga fi sëriñ bi bàyyoon sëriñ bi Xuddoos ne lu liggéey gi am yàlla sëriñ bi bàyyi ko lu yées dañ ko caa yokk waaw te loolu nag doy na sëkk liggéey gi am yàlla moom doy na sëkk wax dëgg yàlla asalaamaaleykum wa rahmatulah sant sëñ Mori mi nag moom laa doon présenté léegi moom am na lu mu junj léegi ñu bari sax xamuñu ko ay waajuram sëriñ Mat Diouf boobu ab 46 la sëñ Ibra Jaw moo ko moom da koy jox sëñ Modou Kan mu yóbbu nit ñi ba nit ñi jeex muy daw di versé loolu doon dépense bu màggal gi ci la sëñ bi génn àddee tamit waaye sëñ bi bu jub see feek sëñ Mat Diouf ñëwut sëñ bi du dem su Mat Diouf ñëwee bu demee bañ jekk ba ñëpp toog mu ne bisimilah yi ñeel Mat Diouf mën naa yëkkati sëñ Mat Diouf daal di yëkkati moo tax gone yi daa ko tudde xaarami daadaa loolu ko waxee dinaa xaarami daadaa xam nga boo rek loolu la ñuy wax ñu ba xaarami daadaa ngee bu nuppee ba mu yëkkati sëñ Gàmmu dóor bal bi ñu daal di jëm Touba loolu ci la sax ak sëñ Modou Kan ba ni fi yàlla jëlee sëñ Modou Kan Mori mii nag yoon woowu la aw ndax lu mu ko bëgg tey bu ko jàngalul woon tey du ko man ni ko sëñ bi di waxee ci Masalik ni ndax dina doy nga faatu rek doon baykatu dugub bu mag yàlla mayen nga am xus bàyyi ngóobaan gu bees te ñaw te sa doom nangu la bay ndax dina góob du góob waaw mu ni ndax nga génn àdduna bàyyi fi teen bu dul jeex baaga ki goj sa doom nangu la wëgg ndax dina am ndox du am kon nag nu ngi ñaan sëñ Modou yal na ko yàlla fay loolu tàggat na la ci wàllu wu ne ak mu jëm ya ay doom ko daan aw fii ñëpp di ko gis ci kanamu Alaaji Modou fii kon nag yee taxawaay boobu nga taxaw ci réew mi yal na la ci yàlla jàppale yal na la ci yàlla ndamal waaye na la wóor ni defoo lu ko gën ci nga judd ci nga màgg te loolu da nga am njëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ Abdou Karim macha allah ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom yàggal la fi lool ànd ak wér ànd ak tawfeex ju rëy barke suñu Tuubaa barke sëñ Modou Kan di ñaan mbokki taalibe yëpp ñu ñaanal ko suñu borom gën ko fee yàggal gën ko fee bàyyi moo ko sëñ Cheikhouna ak mboolem waajur yi nga xam ne ñi ngi fii dëkk bi ak kilifa yëpp suñu borom yàggal leen fi bañ man fekkee lépp loo xam ne rek taalibe yi ñu ngi ko bëgg di ko jëf ànd ko ak yéene ñu fekkee loolu barke Cheikh Modou Kan ñu ngi leen sant bu baax mbokk yi di leen gërëm yi ñu doon topp suba ak léegi di leen jaajëfal bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu محمد كان فضله لا ينتهي ولو كرامات تحيره قولا